bu ñuy xeex boobu ba léegi ci indemnité de logement yi mais lu gën a tax gars yi bëggoon def marche mooy ñëpp seetaan nañu keroog ministre de la santé Marie Khemesse Ndiaye bu mu demee assemblée nationale wax ju mu wax foofu ñun nag wax jooju dañ jàpp ni wax boo xam ni kilifa warul waxee noonu ci njabootam ndax indemnité de logement yi député yi buñ ko laajte nee nañu 8,140,320 la woon te dañ ko jagleloon contractuel Sénégal yëpp ñu liggéey ci hôpitaux yi amul xàjj ak seen waaye moom nu mu tontoo nee na xaalis bi effectivement moom ci boppam moom moo saytu hôpitaux yëpp ñu joxe seen effectif bu ñu ko joxee ba pare ñu def simulation naan xaalis bi nii la toll ñu jox ko ministre du finance et du budget pour génnee xaalis bi jox ko bu ñu ko joxee nag nee na dañ ko ci lonkal bu ñu ko lonkal loolu nag nee na ñii ngay fay ñeneen nit bu leen fay waaye nag li ñu ko bëgg a xamal mooy lonkal bi en tout cas président bu mu jox xaalis bi lonkal bi amu ci woon bu mu ñëwee ci moom ministre des finances amul lonkal bu mu ko ci defal lonkal bi su amee ci biir ministère am la personnel am boobu bu fa nekk moo fa duggal lonkal te xaalis bi dañ ko destiné woon dañ ko jagleloo agent contractuel des établissements publics de santé bi kon nag na xoolaat service am moom en tant que ministre tutelle ndax yaay day tëddee njaaxaanaay ndax ñun ñëpp njabootam lañu waru jox ñi indemnité bàyyi ñële loolu day yàq liggéey te président santul loolu kenn ndax président bu mu jox xaalis bi ñëpp lañ ko joxoon pour jàppale leen ci dund bu métti bi ak location loolu lañ ko bëgg a xamal ndax dans ces services moom moo fay chef ba pare ku defar mail boobu mooy lonkal boobu muy wax moom waxam a wax président lan la ci war a appliquer dafa naa wax président moo nekk ci kaw lépp moom loolu lañ ko bëgg a xamal mu xam loolu mu xam 6,859 agents yooyu ba léegi ñu ngi xaar indemnité yi ñu leen waroon jox. mbiri Ousmane Sonko ak yoonu Sénégal moom dafa mel ni pënd ga wureegul la ndax gannaaw bi nga xamante ni ne ñi li di waa Cour suprême dañoo daal di woon dàq ate bi nga xamante ni ne ki la di juge Sabassi nekk fële ca Ziguinchor daal di doon ko defaat gannaaw bi mu daal di sàkkoo ngir ñu dugalaat ki la di Ousmane Sonko ca fichier électoral ba ndax moom mi la dafa daal di jàppoon ne ni ñu génnewee njiital Pastef ba woon jaarul woon yoon loolu waraloon ba tax sax agent judiciaire bu état bu Sénégal daal di dugaloon ab recours foofule ca Cour suprême fukki fan ak juróom-ñaar ci weerum novembre bi la ñu génn waa Cour suprême daal di woon addu ca boobule mbir ndax ñoom ñi la dañoo daal di kase woon maanaam dàq décision bi nga xamante ni ne juge Sabassi daal di woon na ko jël dossier ba sax daal di ko jebal tribunal hors classe bu Dakar waaye boobule requête bi ñu leen koy jebal ñeent ci ay juge rek ñoom ñoo ko daal di signé woon te ñoom avocat Ousmane Sonko yi dañoo jàppoon ne loolu moom du yoon maanaam juróom ci ay nit sax ñoom ñoo ko war daal di woon signé. gannaaw bi nga xamante ni ne kenn ci ñoom juge yooyu fekk baax te Cour suprême dafa daal di désister woon ca mujjanteel ga looloo waraloon ba tax sax avocat yi Ousmane Sonko daal di dugal ab demande de rabat d'arrêt maanaam ñu daal di dàq lu dogal bi tukkee ca boobule àtte waaye ñi la di waa Cour suprême démb dañoo daal di rejeté waat boobule demande ba léegi daal di delluwaat dossier bu foofule ca tribunal hors classe bu Dakar bi décision bi war a tukkee ci bile mbir nag nekk ab lu am solo ci carrière politique bu Ousmane Sonko ndax li ni mel moom moo ko daal di xañ ngir mu daal di récupérer lii de fichier de parrainage waaye tamit ñu daal di ko dugalaat ca fichier électoral ba te li ni mel tànk amut njiital Pastef ba woon du mën a nekk candidat jëm ca présidentielle yu 2024 donte gis nañu ne ñoom ñi la di waa Ousmane Sonko daal di woon nañ dem fële jaarale ko ci seen mandataire maanaam CDC ngir déposer ab caution bu tëru woon ci 30 millions ngir bokk ci yooyu la élection ca naka noonu ne mujjanteel ga ñi la di waa CDC daal di leen woowaat ngir delloo leen seen xaalis ndax dañoo jàpp ne ki la di Ousmane Sonko comme nekku ca fichier électoral ba jëlut tamit benn fiche de parrainage yoon mayu ko muy daal di déposer li di ab caution waral ba tax sax ab laaj di sampe Ousmane Sonko dana bokk ca présidentielle yu 2024 waaw wala déet li ci kanam rawu li gët. L'urgence climatique reste entière, grave et préoccupante. urgence climatique mu ngi gën a doon luy jéggi dayoo file ci àdduna wërngal këpp
gis nañu ne au lieu mu wàññeeku day gën di yokku waral ba tax sax ñu daal di jéggi li nga xamante ni moo di 2% yi nga xamante ni waruñu ko romb benn yoon. bu ñu bëggee COP 28 bile du nekk ab beneen COP 28 rek waaye COP 28 boo xamante ni dana daal di am solo lool faw décision yi nga xamante ni daal di nañ ko jël ñu jëfee ko mu bokk ci wàññi li nga xamante ni moo di gaz à effet de serre. waaye tamit di mobilisation wàllum ressource bu ci transition énergétique waaye tamit wàllum koppar gi tamit ñu daal di koy génnee ngir mën a xeex li ni mel. nañu def lépp ba li nga xamante ni moo di subvention te ñu bëgg ko amal disponible mais ñu jaarale ko ci ay procédures yu leer yu jaar yoon yoo xamante ni ne du am benn parparloo. Sénégal bi ma jiite moom dama koy daal di fàttaliwaat ñun ànduñu benn yoon ci dogal bi nga xam ni jël nañ ko jëm ci tere lii di subvention jëm ci wàllum gaz gi ndax gis nañu réew yi nga xamante ni ñoo ëpp li ñuy def pollution ñoom ñoo ngi daal di continuer ak seen utilisation de charbon suñu réew waruñ leen di forcer ngir ñu daal di choisir wàllum développement wala li nga xamante ni moo di protection la jëm ci wàllum environnement. may fàttali suñu réew yi seen bëri lu ci ëpp dañ koy def ngir. ñun mairie dong lañu nekk ci Thiès ñu nekk ci état bu Sénégal ministère des affaires étrangères bu Sénégal moo ma jox kayit ni ma ambassadeur Russie dafa bëgg a ñëw Thiès na nga ko recevoir nga dalal ko. ma recevoir ambassadeur bi indaale ñu benn accord benn projet d'accord ak la ville de Sébastopol donc projet d'accord boobu ñu jot ko ñu bind ko ci ñaari langue mooy ci russe la seen langue ak ci français bu baax a baax ñu jàngat ko bu baax a baax càmbar ko bu baax a baax ñi gis ci lu mu mën a indil dëkk bi ci wàllu koom ci wàllu affaire ci wàllu sport ci xale yi bëgg a jàng ay bourses yoo xamante ni ñoom dañ koy joxe ci wàllu culture mais ci wàllu boo xamante ni jëfalante entre dëkk ak dëkk dañ ko xoolee vraiment mu amal njariñ bu baax ak ñu laajte nag bu baax a baax parce que ci état la ñu nekk muy affaires étrangères muy ambassade yi nga xam ñoo représenté Sénégal ñu xam ni opportunité la pour Thiès et ñun nag wax dëgg yàlla fu njariñu Thiès nekk ku ñu fa seet dinañu fa fekk. ñu indil ko conseil municipal bi nëbbuñu ko ñu jox leen document bi ñu lire ko xam ni lii njariñu Thiès la mën nañ ci gis suñu bopp conseil municipal bi voté ko tey jii kon voté nañu donc accord de partenariat bi nga xam ni mooy dox diggante Thiès ak Sébastopol bu ñu doxee ñi évaluer ko ñu gis suñu bopp dañuy dem jumelage entre ville de Thiès ak Sébastopol. Nous sommes ici au Cap en partenariat avec la fondation. tey conseil de la jeunesse mu ngi fi en partenariat ak Konrad Adenauer ngir daal di sensibiliser ndaw ñi ci lépp lu jëm ci wàllum violence jëm ci élection yi comme ni ngeen ko xamee ndaw ñi moom mën naa ne ay acteurs lañ waaye ay victimes tamit lañ ci forme de violence bépp boo xamante ni daal dina tukkee ci ay élection moo tax conseil national de la jeunesse lëkkaloo ak Konrad Adenauer ngir daal di organiser bi le forum nag liñ ciy daal di sayt moo di maanaam daal di sensibiliser ndaw ñi ba nga xamante ni lii lee ñoom dinañ ci daal di bàyyi xel comme ni ngeen ko gisee population bi yu ci ëpp ay ndaw lañ te jàpp nañu ne dañoo am ay responsabilités pendant avant et après élection moo tax ñuy woo ndaw ñëpp waaye tamit ñi nga xamante ni ay ndaw lañ bokk ci parti politique yi leen defal ay recommandations ci xel te naka noonu dañ ciy woo ñi nga xamante ni ay autorités locales lañ ak autorités yi nga xamante ni ñoom ñu jiitu réew mi ngir ñu daal di def seen kéemtulaay kattan ba li nga xamante ni moo di jàmm mën a sax fii ci Casamance. ñun dañoo jàpp ne lépp li ñu yëkkati moo di wàllum sécurité ak représentativité te loolu mënuñu ko wax daal di ciy génnee ndaw ñi moom moo tax ñu jàpp ne lépp lu ñuy def faw ñu ci boole ñooñu leen ndaw ñoom ñu war a participer aussi ci élection yi. format ren bi nag ñi ko amal ñoo di conseil national de la jeunesse
te ñun ñu nekk en partenariat ak ñoom mën naa wax ne depuis atum 2018 boobu ba léegi lépp lu nga xamante ni politique de la jeunesse la ñun ñi dañ ciy daal di dugal suñ loxo moo tax chaque jour dañuy daal di jege conseil national de la jeunesse ngir wàllum projet de loi waaye tamit politique yi nga xam ne état yi daal di nañ ko amal ngir daal di taxawu ndaw ñi. Pour améliorer les conditions de la jeunesse au Sénégal. juróom-benneelu fanu championnat Sénégal Ligue 1 ak Ligue 2 dinañ ko amal ci week-end bile Dakar Sacré-Cœur mi nekk leader dina dalal Stade de Mbour fële ca Alassane Djigo bu Pikine. Génération Foot mi nekk juróom-ñaareelu position ci bile classement moom nag dafa fas yéene fekk ji Jaraaf bu Médina fële ca Stade Iba Mar bu Dakar. Jàmbaar FC dina dajeek Teungueth FC fële ca Stade Lat Dior bu Thiès. ñu wax ba tey ci Ligue 1 ba Guédiawaye dina dalal Jamono bu Fatick, Gorée dina dajeek Pikine Sonacos seene dajeek Casa Sport waaye ba tey ci dimanche bi ñett fan ci weeru décembre bu 16h jotee Linguère bu Saint-Louis dina dajeek Wakam fële ca stade Mawade Wade bu 16h30 jotee. ñu àddu wax ci Ligue 2 ba Oslo mi nga xamante ne ni moo amoon ndam ci kaw HLM bu Dakar dina dajeek Demba Diop samedi bile bu 16h30 jotee. Seneps Excellence dina dalal Ndiambour bu Louga. NJB bi amoon juróom-ñeenteelu poñ dina dajeek Amitié FC waaye Kër Madior dina dajeek HLM fële ca stade Caroline Faye bu Mbour. Dakar Université Club mi nga xamante ne ni moo amoon ndam ci kaw Walidane dina daje ak RS bu Yoff. ñu wax ci dimanche bi ba tey bu 16h30 jotee AGEL dina dajeek Douane mi nga xamante ne ni dafa ñàkk ay poñ yu bari ñu daal di ko jeexale ak Thiès FC mi nar a dajeek Walidane fële ci stade Maniang Soumaré bu Thiès. Coupe du monde handball féminine bay amee fële ca réewu Suède démb Sénégal dafa daal di tembo ci matcham bu njëkk ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Croatie ku nekk daal di dugal sa morom ñaar fukki bi ak ñaar mu nekkoon sax ab match bu neexoon lool ndax gaynde yu Sénégal yi dañoo daal di démarrer fort ñoom ñile gannaaw bi ñu daal di dugalee bi bu njëkk boobule match ki ko amaloon di Soukeyna Sagna ñu daal di ko nemmeeku woon mu amoon solo lool ci attaque ak défense bu Sénégal ñi la di waa Croatie sax waroon na daal di gagné match bi gannaaw bi nga xamante ni dañoo daal di rouge ab joueuse sénégalaise mu di Fanta Keita gannaaw fukk ak ñeent simili kese. waaye looloo waraloon ba tax sax entraîneur bu Sénégal daal di joyantiwaat li nga xamante ni moo di équipe am moo tax sax bi ñuy daal di dem ca pause ba Sénégal daal di woon mëne 15-11 ak 6 bi yoo xamante ni ki nga xamante ni moo di Dungu Camara moo ko daal di woon dugal bi ñu daal di ñëwaatee ca vestiaire ya ñu daal di nemmeekuwaat ab équipe bu Sénégal bu gën a déterminé ndax dañoo daal di dugal ca 20 premières minutes ba 20-17 lañ daal di mëne woon ca njeexitalu match ba nag lañ daal di nemmeeku ñi la di waa Croatie daal di fippu égaliser 20-20 waaye match boobee sax mu ngi daal di mujjee jeexee ci 22-22 mu nekk ab match bu am solo sax pour Dunguru ndax moom mile moom moo daal di jël meilleure marqueuse ak 10 buts boobule match nul sax waral ba tax mu nekk ab poñ bu njëkk pour Afrique ndax réew yi la di Cameroun Congo ak Angola dañoo daal di ñàkk seeni match yu njëkk ca équipe yi ñoo leen daal di daan respectivement mu di Monténégro République tchèque ak ñile di waa France Sénégal nag war a daal di jongante waat ñaareelu matcham ak réew mi nga xamante ni moo dalal bi leen ndaje mu nekk Suède niki dimanche gi bu juróomi waxtu jotee.